bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi bi mooy ñeen fukkeelu bind bi ak juróom ñaar ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel wéetal yàlla. lu bari la ngay dégg nit di wax naan bu soobee yàlla ak diw man de danaa dem kër sàngam wala danaa def nangam bu soobee yàlla ak diw. am ci ñoo xam ne sax dañuy dem ba effacer yàlla gi moom di wax naan bu soobee diw. loolu mbokk yi ak bokkaale la. bu fekkee ne kiy wax loolu dafa fas ne diw moomu moog yàlla ñoo tolloo, loolu bokkaale gu mag la guy génnee nit ki ci lislaam. moo tax ki nga xam ne moom dem na bay effacer yàlla di wax naan bu soobee diw, kooku moom la muy def doy na waar. mooy dem na ba jàpp ne soobeel gi moom diw mooma rek lay soob, yàlla moom amatu ci solo. booboo tax loolu moom li gën a bari bokkaale gu mag ka cay àgg moom mooy kay def bokkaale gu mag. bu fekkee ne nag dafa gëm ne diw ak yàlla day tolloowuñu, waaye da leen a boole ci baat bi comme noonu ne bu soobee yàlla ak diw, kooku bokkaale gu ndaw lay doon. kon mbir mi moom fu mu jaar doon bokkaale. léegi nag benn mu doon gu ndaw mooy bu yee ne ki ko wax da koo tàmm ci làmmiñ noonu rek, waaye jubluwu ci yamale yàlla ak leneen loolee. bu dee nag da ciy jublu màggal loolee ba di ko yamaleeg yàlla, booba loola moom bokkaale gu mag a mag lay doon. luy tegtale loolu mooy xadis bi nga xam ne saxaaba bi tudd Qutayla moo ko solo. mu ne dafa am benn yahud bu mas a ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yéen de da ngeen di bokkaale, mooy yéen jullit ñii am na genn bokkaale gu ngeen di def. taquluuna ma sha allahu wa shi'ta, yéen da ngeen naan bu soobee yàlla soob la, maanaam soob la yow yonente bi wala keneen kuñ ci mën a teg, waaye daal da ngeen di boole coobeelug yàlla ak coobeelug keneen. man bu soobee yàlla soob la, wala bu soobee yàlla ak diw. mu ne ko it da ngeen di waat ci kaaba gi, wa taquluuna wal kaaba, maanaam da ngeen di wax naan bu soobee yàlla ak diw, da ngeen di waatit ci kaaba gi. te ñaar yooyu yëpp bokkaale la, parce que waat ci kaaba gi waat ci lu dul yàlla la. fa amarahum annabiyu sallallahu alayhi wa sallam ida araadu an yaxlifu an yaqulu wa rabbal kaaba wa an yaqulu ma sha allahu summa shi'ta. ba mu waxee loola yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di digal saxaaba yi ne leen bu ngeen di waatati bu leen waatati ci kaaba gi, waaye di leen waat ci boroom kaaba gi muy yàlla. kon bu leen waxati maa ngi giñ ci kaaba gi, waaye di leen wax maa ngi giñ ci boroom kaaba gi muy boroom bi tabaraka wa taala. mu ne leen di leen waxit ma sha allah summa shi'ta, di leen wax bu soobee yàlla door laa soob. xam ne bul boole coobare yàlla ji ak coobare keneen ci loo xam ne day nuru ne da nga leen a tolloole, waaye da ngay naan bu soobee yàlla doora soob. nga xam ne coobeeru keneen gi day ñëw ginnaaw bu coobare yàlla weesoo. xam ne parce que mbindeef am na coobare, maanaam mbir dana ko neex wala mu koy bañ a neex, waaye bosam mi ngi topp boobu yàlla. munta amal dara moom mbindeef bi lu dul bu ko yàlla bëggee ba pare. moo tax yàlla ne wa ma tashaa'uun illa an yasha allah, dara mënu leen a soob loola ngeen ko mën a def lu dul bu fokkee dafa soob yàlla. moo tax boo bëggee amal dara te fekk loola neexul yàlla doog du mën a nekk. kon li nga war a wax mooy bu soobee yàlla ba noppi
soob diw wala door a soob diw waaye bu leen taqale naan bu soobee yàlla ak diw parce que loolu day wane ne yow da ngaa yemale yàlla ak leneen. Abdullah ibn Abbas di ab saxaaba bu màgg boo xam ne ci borom xam-xam yu mag yi ci saxaaba yi ci la bokk mu ne anna rajulan qaala linnabii sallallahu alayhi wa sallam ma shaa allahu wa shi'ta fa qaala ajacaltanii lillahi niddan ma shaa allahu waxda. dafa am benn waaye bu mas a wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu soobee yàlla soob la maanaam bu am lu mu wax ak moom ne ko bu soobee yàlla soob la day nangam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa di ne ko moo ndax danga may def moroomum yàlla neel bu soobee yàlla dongu. kon fii liñ ci jële mooy li gën nit ki bañ cee waxante naan bu soobee yàlla door a soob diw waaye li gën sax mooy mu wax bu soobee yàlla kese yam ca bu demee ba mënta wax loolu nag nga xam ne bëgg na cee boole diw na wax door a soob diw bu soobee yàlla door a soob diw waaye bu soobee yàlla ak diw kooku bokkaale la. amaa dem nag ba nga xam ne naan bu soobee diw danaa def nangam nga xam ne yàlla moom danga koy effacer kooku moom mar d'Italie ndax kooku day wane ne moom diw moom la gënal ci yàlla sax wala boog da koo def palaasu yàlla. kon fii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu fiy jàngal ci ñu war a sori lépp loo xam ne dafay dugal nit ki ci bokkaale borom bi tabaraka wa taala. lépp loo xam ne bunt boo xam ne bu ubbi ko buntu bokkaale day dugg si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko doon tëj. ci beneen xadis Tufayl di ab saxaaba dane man de dama gént gis am mbooloo ci yahud yi ma wax leen ne leen yéen di yéene gaaya bu fekkoon ne du ngeen wax ne Uzayr doomi yàlla la maanaam daal bu fekkoon ne yéen du ngeen nekk di bokkaale yàlla naan Uzayr doomu yàlla la kon moom ma xam ne kon yéen ay jàmbaar ngeen. ñoom yahud yooyu daat koy tontu ne ko yéen it day yéenay gaaya maanaam yéen it di ñu baax ngeen bu fekkoon ne du ngeen wax ne bu soobee yàlla soob Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maanaam ne ko yéen it day lii seen sikk daal mooy li ngeen naan bu soobee yàlla soob Muhammad te loolu ak bokkaale la. nee na ba tey ci gént gi mu rombaat am mbooloo yoo xam ne ci chrétiens yi lañ mu ne leen yéen de yéenee gaaya bu dul woon ne da ngeen di wax ne Isa doomi yàlla la ñoom it ñu tontu ko ne ko yéen it day yéenee gaaya maanaam nit ñu baax ngeen di doon bu dul woon ne da ngeen di wax ne bu soobee yàlla soob Muhammad maanaam ñu tontu ko la ko yahud ya tontu woon. Tufayl nee na ba ma xëyee ma daal di koy nettali ñam ko bëgg a nettali nee na ba ma noppee ma ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma daal di ko koy xibaar ko gént gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma ndax xibaar nga ko keneen ma ne ko waaw nee na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di sant yàlla maanaam loolu daa ñëw ca nit ña pour taxaw mel na kuy xutba daa di sant yàlla daa di tagg borom bi tabaraka wa taala daal ne amma baad fa inna Tufaylan ra'a ru'yan axbara biha man axbara minkum nee na Tufayl mii day dafa gént ak gént goo xam ne xibaar na ko ñam ko xibaar ci yéen wa innakum qultum kalimatan kaana yamna'uni kada wa kada an anhaakum anha yéen day daa ngeen wax baat boo xam ne nangam ak nangam moo ma daan tere ma aaye leen ko loolu da koo lëm ci xadis bi maanaam lan moo taxoon mu leen ko daan
te mu bañoon leen koo tere mu ne leen fala taqulu ma sha allahu wa shaa muhammad bu leen waxati mukk ne bu soobee yàlla soob muhammad walakin qulu ma sha allahu waxda waaye dee leen wax bu soobee yàlla dong bu soobee yàlla moom dong kon xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digal saxaaba yi ci ñu bàyyi baat bii nga xam ne ak bokkaale la ba yahuud yi ak nasraan yi di ko ay bële waa lislaam mu digal leen ñu wax la nga xam ne mooy wéetal yàlla gu mat sëkk mooy ngay wax bu soobee yàlla rek kon booy waxati bu ci dugal keneen naan bu soobee yàlla ak diw waaye del wax bu soobee yàlla danaa def nangam xadis bi dañ ciy tegtaloo ne ndeke yahud yi ak nasraan yi ñoom day xam nañ luy bokkaale waaye nag téewul ñu di ko def ñoom loolu it tey day dal tey xeet yu bari xam luy bokkaale xam ni yii yépp ay bokkaale la waaye boo waxee ñu ne ñun suñ bos bi moom du bokkaale ndax keñ koy defal la masalan da ngay ñëw ci kenn ne ko waaw ndax ñaan bokkaale la ñaan lu dul yàlla mu ne la waaw boo fekkoon aw xërëm kay nga ñaan ko loolu ngay def moom bokkaale la gu leer nga ne ko waaw ndax bu ma fekkoon aw xërëm ma fab sama xol bi at ci moom wakiirlu ci moom ne moom laay ragal moom laay yaakaar sama mbir yépp ci moom laay muslu moom laay def yépp ndax loola bokkaale la mu ne la waaw loolu kay bokkaale la boo fekkoon ab bant wala dara nga di ko def loola bokkaale la nga ne ko nag lu waaw bu ma ko defalee nit ku baax nag mu ne la boobu moom du bokkaale subhanallah kon moom xam na ni lii ak bokkaale la jëf ji ak bokkaale la waaye fi mu réeree mooy jàpp ne bokkaale gi boo ko defalee nit ku baax wala nga defal ko ab yonent wala nga defal ko malaaka booba moom dana baax déedéet gis nga ñii de seen bokkaale gii ñu doon def kan lañ ko doon defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañ doon wax naan bu soobee yàlla ak moom yonent bi te teewul muy ak bokkaale kon bokkaale moom koo ko mën a defal àtte bi benn la loolu seytaane moo koy lëndëmal ci boppi nit ñi di leen wan ne bu ngeen ko defalee xërëm bi loolu bokkaale la waaye boo ko defalee nit ki loolu du bokkaale benn àtte bi la de lépp luy ak bokkaale boo ko defalee xërëm ba moom nga defal ko nit ka yonent ba nga ko defal wala keneen ku man di doon benn àtte bi la yor maanaam jëmmi ne mbir mii ak jaamu yàlla la sañoo ko defal ku dul borom bi tabaraka wa taala dong bokk na ci liñ ci mën a jànge mooy ñoom yahud yi naka la ñuy mën a demee ba xam bokkaale yu sew sewaan yii ba pare nag ñoom di des ci bokkaale yu mag yi di wax naan diw mooy doomi yàlla Uzayr mooy doomi yàlla keenaan Masih mooy doomi yàlla xam nga ne ku mën a dem ba xam ne wax naan bu soobee yàlla ak diw loolu bokkaale la kay war ngaa xam ne wax naan diw doomu yàlla la looloo gën a doon bokkaale kon ñoom liñ nekk ñoo koy tey maanaam léeg-léeg nit ki dana xam ne lii mu nekk du dëgg lii mu nekk ak bokkaale la waaye daal mu ne bii moom du ma ko mën a nangu daal parce que arrangé wu ma wala boog samay maam moo xam lay wu mën a joxe léeg-léeg layu samay maam ci lañ nekkoon lay joxe léeg-léeg layu maataay lay joxe kenn mënu ma ci jële nga xam ne daal bànnee xam la ci topp waaye nag fekk nag xool na ko ba xam ne lii moom nekkul ak dëgg kon yahud yi fii ñoom xam nañ ne lii ñu nekk ak bokkaale la xam nañ ko li ko noonu nasraan yi waaye la tax ñu bañ ko lànk bañ ko bàyyi mooy topp bànneex loolu nag ab jullit da koy moytu
bokk na ci liñ ci mën a jariñoo moo di ne suñ borom tabaraka wa taala léeg-léeg dana am aw yiw wu mu bëgg a wan nit ki jaarale ko ci gént. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko nee na woon gént gu baax ab xaaj la ci 40 benn xaaj ci ak yonent moom duutu am ginnaawam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag suñ borom tabaraka wa taala léeg-léeg mu baaxee nit bëgg koo xamal ay mbir jaarale ko ci gént nit ka gént gis la muy gis mu leeralal ko ca lam ko ci bëgg a leeralal loolu moom la ñuy tudde ar ru'ya saaliha comme fii saxaaba bii di Tufayl gis nga suñ borom bi mu bëggee leeral jullit ñi ci ne lii ak bokkaale la nañ ko bàyyi mu jaarale ko ci mu gént gi nettali ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndiki noonu ca nodd it ba ko suñ borom bi bëggee yoonal mi ngi ko jaarale woon ci gént goo xam ne Abdullah ibnu Zayd moo ko géntoon ak yeneen mbir yu bari yoo xam ne jaare woon na ci gént te ko gént ñëw wax ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag gént yooyu balaa ñoo xam ne gént gu baax la mooy liñ la ciy digal bum doon loo xam ne lu wuuteeg alquran la wala lu wuuteeg sunna ndax kat yàlla moom lay jóge ca moom du masa am mukk li ñuy tuddee tanaqud mooy di la digal fii lii ne la lii mooy li baax ba pare ñëwaat fee ne la lii baaxul déedéet wax yàlla moom noonu du ko masa mel mukk kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam ñu jàngal ca alquran ak sunna loola dara du ko masa dindi kon la ngay gént boo bëggee xam ndax gént gu baax la gént la gu jóge ca yàlla wala déet seetlu ndax dëppoo na ak alquran ak sunna moom bu dee neen li nga gis ci gént gi day gis nga ne lu dëppook alquran ak sunna la li yàlla digle moom lañ la digal li yàlla aaye moom lañ la aaye dara lu wuuteeg loola amu ca sa gént day gént gu baax la bu dee ay xabaar yuñ lay bégal la nga xam ne alhamdulilah yàlla la ci bëgg a bégal parce que léeg-léeg loolu dana am maanaam yàlla di bégal ab jaamam ca la ko soob jaarale ko ci gént loolu bari na loolu lu muy am bari woon na lam doon am ca jamonoy saxaaba ye bari woon na ñit li muy am ci ginnaaw bi ba ci jamonoy tey jii yàlla mi ngi bégal ci gént di ca wan ay nit ay jaamam lam leen ca bëgg a wan waaye loolu buntu boobu nañ xam ne nag seytaane mi ngi ciy jaar moo di ne da lay géntuloo moom seytaane andil la ay mbir yoo xam ne dafa wuuteeg li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale wuuteeg alquran ak sunna ba pare bëgg la gëmloo ne gi gént ci yàlla la jóge kon gént yi dafa am ñaari façon gént wala ñetti façon gént sax am gént goo xam ne ca yàlla la jóge muy gént ku baax ak gént goo xam ne ci seytaane la jóge ak gént goo xam ne moom la ñuy tudde adgaasu axlaam mooy ki nga xam ne dafa reer ba biir bi fees moom bu tëddee di nelaw gént yu jaxasoo yooyu muy gént yu loolu mooy gént yi nga xam ne tekkiwul dara wala sax ñaare nit ki lim yendoo def bu tëddee guddi rek te mu nga xam ne li ngay xalaat lu bari ni nga koy xamee mooy gént gi day jaxasoo doo xam yi boo yeewoo sax tam du too ko mën a xam li nga doon gént lan la kon ñetti façon gént yooyu yëpp dafa am te jara ràññee parce que gént ku baax gi ràññee ko ba xam ko loolu dafa am solo lool ndax lu ne mën nga ko cee yàlla mën na la ko cee wane ay mbir yu bari xam ne géntug seytaane gi it lu jara bàyyi xel la bala nga cee sànkoo xamee gi nga xam ne du dara bala nga ci yàq sa àdduna di ci tiiti ki di fekk du géntug dara kon ñu xam ne ni ñuy xàmmee ni gént gii di gént gu baax la gu jara ittewoo mooy ñu gis mu leer nañ ñi doon ak gént goo xam ne da nga yëg ne lii moom dara la waaye ba pare it nag la ca nekk yépp dara lu ci wuuteeg alquran ak sunna amul parce que alquran ak sunna moom nañ ko jël comme régal dara mënta baax bu wuuteeg moom lépp lu waay indi lu wuuteeg alquran ak sunna sànnil xamal ne loola baaxul te xamal ne loola jógewul ci yàlla mukk parce que yàlla moom alquran ak sunna ji la gërëm moo tax mu ne
al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan islam bii laa leen gërëmal mu doon diine mooy alquran ak sunna kon moom leneen mënta baax ginnaaw ba luy wuuteeg lu moom kon loolu mooy charte bi ci jërë njëkk a bàyyi xel ak gént mënta doon gént gu jóge ca yàlla bu fekkee ne dara lu wuuteeg alquran ak sunna ma nga ca mënta nekk xamal loolu mu jeex kon gént gi nga gént gis ne am na yuñ la ciy digal wala am na ci mbir yu wuuteeg alquran ak sunna xamal ne boobu moom ci seytaane la jóge parce que seytaane yi day ñëw di la waswasa di léeg-léeg mu jaarele ko ci gént di la wan ay mbir di la dik ay mbir dik mbaa sax mu naan la am nga nangam ak nangam teese ko rek li muy wax ci alquran ak sunna buñ dëppoo nga xam ne gént gi buñ dëppoo nga xam ne lii moom jógewul seytaane parce que seytaane du la mas a digal li yàlla digle waaye buñ dëppoowul nga gis mu lay digal ay bidaa wala mu lay digal ay bokkaale wala mu lay digal ay mooy yàlla xamal ne ci seytaane la jóge foofu nag ñu baree bari danañ fi sànkoo seytaane ñëw di leen sa ay bidaa léeg-léeg sax mu ñëw di leen wanne moom malaaka la am malaaka wala dara ba pare di leen sa ay bidaa ñooñu ci seen ñàkk a xam ak ci seenu réer ñu daal di topp yooyee jàpp ne lii ñu gént lu baax la fekk seytaan lañ gént waaye gént moom bala moo mën a baax day fekk mu jóge ci mu dëppook alquran ak sunna foofu am na luñ fi bëgg a leeral muy gént gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lu sax la luy nekk la loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ko wax nee na képp ku ma gént ci nelaw dafa mel ne gis na ma ndax nee na seytaane du jël melokaanam moom kon boo géntee gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li nga war a njëkk a wóorliku mooy jëmm ji nga gis jan jëmm la nga dellu ci xadis yi melal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee ne jël na jëmm jam yonente bi yoroon nam meloon texitis waatal na ci ki nga gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la kon lam lay wax nanga ko toppatoo parce que yonente bi ci boppam nga gis ndax nee na seytaane du jël jëmmam waaye nag seytaane mën naa jël jeneen jëmmu ñëw naan la maa yonente bi loolu ma mën na ko waaye mënta jël jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam waaye mën naa jël jeneen jëmmu ju ko neex ñëw nag naan la maa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di la digal yeneen yëm lay digal foofa ni nga koy xamee lu yomb la mooy boo jàngaatee téere yi da nga xam ni yonente bi meloon nga comparé koog li nga gis ndax ñoo bokkam diit benn ñaareel ba yi diglu lam lay digal rek yonente bi moom ka koy gis ci gént du ko digal mukk lu wuuteeg lu alquran ak sunna mukk seytaane nag moom toujours lam lay digal lu wuuteeg alquran ak sunna la kon loolu ab balaas la boo mën a xàmmee say gént ba jël ca ya cay jariñ di ci jariñu mën a it sori yi nga xam ne day sànk nit ñi barakallahu fiikum ahsanallahu ilaykum wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh